asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di am mbégte ak kontaante bu baax a baax saa su nekk rek nañ leen ko déggoon rek noonu lañ ko defaat ñu ngi siyaare baax a baax mboolem koo xamante yaa ngi toog di jàkkaarloog seen émission bu baax a baax tey nag ku ñu gis ni ñu toogee rek xam ne ñu ngi jàkkaarloog benn naanaan loo xam ne nee naa la kenn du ko laajtee ci réew mi ak bitim réew muy sëñ Mbacke Gueye Mos Xam sëñ Mbacke Gueye borom Mos Xam nag tabaarkalla tey moom la jàkkaarloo seen émission war a faram-fàcc ci lu bëree nga xam ne tey moom lay yëngu ndax nee nañ kat jamono ji ñu toll nii daanaka feebareek lu bëree bëri dafa bëri fi nga xam ne tey moom moo di ci réew mi te incha allah taala mu nekk koo xam ne dafa fas yéene ju ngir dimbale ci jaamu yàlla yi nga xam ne tey ñoom la nekkal ci réew mi xam naa ne ngir njëkkante ak waxtu wi rek damay daal di jox sëñ Mbacke Gueye mu daal di nuyoo su ko def ñu daal dugg ci waxtaan sëñ Mbacke nu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay doole ziar bu baax a baax. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi di ziar sama soppe yi ak sama xarit yi nga xam ne nii boobu ba léegi ñu ngi may topp pour naa génn pour ñëpp xam ma waaw waaye nag daa jotagul woon ndax nit bu nekkee ci liggéey te liggéey ba metti lool maanaam jukk rek génn du jafe day jafe lool waaw moo tax te et puis sëriñ nag daa amul jot goo xam ne nii saa yu ñu ko bëggee gis rek gis ko waaw ndax bu fekkee ni yittey jaam ñi daf la ñor daanaka sax jot dootul bari waaw moo taxit nag ma daal di def ay itteeg lépp nag ngir taalibe yeeg soppe yeeg ñëpp bëgg rek maanaam ma ni nigal nag ma jug génn pour dimbali jaam ñi ndax xam-xam it boo ko yoree te dimbali woo ci kenn it da ngay mujj mu doon ay daan yoo xam ne nii waaw doo xam fan lay jëm ci yow waaw moo taxit nag ma ni nigal nag ma dimbali jaam ñi ba ku ñëw insha allahu rabbi ma faj say aajo ci kàttanu yàlla ak yonente bi incha allah ma faj say aajo ci kàttanu yàlla ak yonente bi ni ngeen ko waxee woon léegi rek yéen ngi jàkkaaw ki nga xam ne moo di Serigne Mbacke Gueye Mos Xam nee naa la tabaarkàlla dàkkantal bi rek dafa war ñëpp gën koo seet si muy Mos Xam ndax ku mos nag loo xam ndax nag ku mos xam ñëw leen fi ngeen mos sëñ Mbacke ngir ñu njëkkante ak waxtu dañuy njëkkante ci ñëw li nga xamante moom moo di feebar bi nga xam ne daa sonal nit ñu bëri ci réew mi ndax koo waxee rek ñëpp ne sax moom mooy ndeyu jàngoro yi muy li nga xamante moom moo di siti sëñ Mbacke ndax da ngay faj siti siti dama koy faj ci bu gaaw sax ci bu gaaw a gaaw ndax dafa doon feebar boo xam ne nii li muy def ci nit ki dafa bari dëgg la waaw ndax ñu bëri nag ñu ngi wax ni dañuy faj siti waaye faj siti yombut dëgg la yombut dañ ci am nag ay xam-xamu mag yu wër yoo xam ne nii ku ñu ci jëflanteel insha allahu rabbi buñ paree da nga indi ñeneen ci kàttanu yàlla incha allah kon sëñ Mbacke ñu taxawal ci siti noonu ndax siti ñu bëri dana mooy ndey jàngoro te dañ ne képp ku dox rek am na siti nan ngay mën a xamee ne kii daam siti waaw siti nag ku mu dal da ngay gis sa yaram commencé di tàng sa suufu tàng di tàng ngay xaw a tayal muy dem ba sax li nga xam ni mooy feebar dalay yomb di daaneel dëgg la waaw ndax dañ koy jiñ lu bari nag waaye insha allahu rabbi képp ku ñëw danañ la faj ci bu gaaw ci kàttanu yàlla incha allah kon yéen a ko déggandoo kon li nga xam ne moom moo di ndoxum siti rek képp koo xam ne am nga ko fexe la déggante ki nga xam moo di Serigne Mbacke Gueye borom Mos Xam nee naa nag tabaarkàlla mos leen ndax ngeen xam numéro téléphone am bi nag mu ngi nii 77 la 587 34 59 boobu mooy numéro whatsapp bi képp koo xam ne tey mën nga koo dégg tamit nga jël ko whatsapp bu fekkee beneen numéro bi nga xam ne moom moo di numéro firi bi mën ngaa woote 76 022 24 32 képp koo xam ne incha allah bëgg ngaa dégg dama ginnaaw doon jógee ci ndoxum siti dañ dem ci li nga xam ne moom mooy feebar bi nga xam ne nee nañ moo siti ay doomu ndey lañ mooy hémorroïde ñu bëree hémorroïde daf leen di yàqal am ñoo xam ne dañuy dem ba maanaam dañuy am problème boo xam ne ñu bëree dañ naan hémorroïde ba nga sonal goo xam ne dañuy dem ba saali seen àdduna am na ñoo xam ne nag nee nañ nekkut faj boo xam ne nekkut feebar boo xam ne hôpital da koy faj ndax yow da ngay faj li nga xam moo di hémorroïde waaw dama koy faj moom it ci faj bu gaaw a gaaw ndax hémorroïde doon na loo xam ne nii tey jii ku ñëw ci man maanaam boo jëlee samay garab ñaari fan ñett insha allahu rabbi yow yaay ñëw ni ma sëñ bi jërëjëf waaw ndax hémorroïde li muy yàq dafa bari ci doomu aadama maanaam moo tax tey jii man ma def ci ay garab yu mucc ayib yoo xam ne nii daanaka dama koo gëstoo ci dëkk Afrique yi fu ne dem naa fa ngir gëstu garab yi ba am ci lu wér loo xam ne nii ku ma ci jëflanteel da nga xam ni jëflante nga ak sëñ Mbacke Mos Xam incha allah kon xam naa ko yéen ñi nga xam ne hémorroïde tamit sonal na leen ngeen ñëw ndax hémorroïde nag nee na li muy def ci nit dafa bëri lool ndax hémorroïde bu nëbb beeg bu feeñ bi ban nga ci gën a mën a faj wala yëpp ngay faj yëpp laay faj bu dee nag bi génn moom day maanaam boo naanee garab bi day def direct ca picc ba ci picc ba waaw moom daf koy toj moom waaw
yow dootoo am sax ay problème ay hémorroïde ak ay yooyu ndax hémorroïde li muy def ci doomu aadama dafa bari. waaw hémorroïde bi ci gën a bon mooy tey bu la dalee dëgg dal booy dem toilette da ngay gis sa maniou di génn. dëgg la. muy jàpp sa yaxu diggu ginnaaw bi. di ko metti ma doon na loo xam ne ni li muy yàq ci yaramu doomu aadama. dafa bari di metti bopp. wallaay dëgg la. waaw léegi nag. loolu boo ko fajut. da ngay dem ba mujj gi yow sa jëm bopp. da lay indil ngay crise di am ay tawat yoo xam ne doo xam lan la ñu naan la liggéey laat. lii nangam ni fekk hémorroïde képp moo la jàpp. képp la dëgg la. waaw soo ñëwee ci man nag danaa la faj ba nga wér insha allahu rabbi dootoo am problème boobu. ci ñaata fan ngay xam mu ngay faj li nga xam moo di hémorroïde wala yow da nga ci ay traitement ngay joxe. traitement lay doon waaye bis boo jëlee garab gi. moom yow insha allahu rabbi yow pare nga ci ay hémorroïde yow. waaw macha allah kon xam naa ne comme ni ngeen ko dégg rek sëñ Mbacke Gueye mos xam tabaarkàlla nee naa la nag moom xam-xam bi nga xam ne tey da koo kii mooy da cee sonn ndax da koo yàgg li nga xam ne moom moo di wër ci dëkk li nga xam ne moo di dëkk Afrique yi mën naa ne fan ak fan nga jaar sax pour lijjën li nga xam moom moo di sa xam-xam. waaw jërëjëf maanaam man nag daanaka xam nga man sama famille yëpp ay sëriñ lañ. dëgg la waaw man ci ak sëriñ laa judd. waaw moo tax dama teel a jug ngir gëstu. xam-xam ndax xam-xam lu wër bokk ci. dëgg la waaw. man dem naa Mali dem naa Niger. Burkina. fu ne dem naa fa ngir ba jamono yii sax tooguma ndax chaque jour foofu yëpp. nit ñaa ngi may soxla di ma woo. moo tax chaque 15 jours. un mois maa nga fa. ngir jaam yi nga xam ne ni ñoo may soxla. te bëgg a jot ci man. ndax xam-xam. dafa doon loo xam ne ni boo ci sonn doo ko am. dëgg la wallaay dëgg. waaw boo ci sonn doo ko am. Gàmbeeg fépp dama fay dem. ak Dakar ak du ma toog. waaw ndax nit ñi ma soxla. mooy bari moo tax biñ naan ma génnal. génn bi jafe. génn bi jafe dëgg. waaw génn bi jafe ndax boo bëggee faj. yi tey doomu aadama yi. daanaka sa jot du bari. tabarkalla comme ni nga ko waxee rek yàgg nañ ko wax génnal ndax man mi yàgg naa ko dégg ñu naan sëriñ bi nekk dindi sëñ Fallou tabarkalla mën na leen nag incha allah taala lu ñor rek bés bu ñu ko yekkee rek tabarkalla nit ñi dañ ko mën a jariñoo te nee naa la nag kaani ak tamaate yëpp xonq na waaye ku mosat di nga xam ne caf kay bokkuñu tabarkalla waaye sëriñ Mbacke Gueye borom mos xam ne ku ko mos di nga xam ne tabarkalla li nga xam ne tey moom moo la doon métti rek wala lépp loo xamante ba nga mu saafara rek fees na déggante ki xamante moo di sëriñ Mbacke Gueye borom mos xam nee naa la nag numéro orange bi am na WhatsApp 587 34 59 587 34 59 nga jokkoo ki nga xamante moo di sëriñ Mbacke Gueye tabarkalla mu wax la fan ak fan la nekk bu fekkee fi ci Touba nag nee na mi nga xam ne nee na mi ngi nekk fi nga xam ne moom moo di ndindi sëriñ Fallou Mbacke bu fekkee ne nag Dakar la nekkee ak ku mari doon rek boo déggante moom ci numéro bi dina wax fa nga xam ne fa la nekk nga ñëw fi sa aajo daal di faju ci kàttanu yàlla nga baaxam sëriñ Mbacke Gueye xam naa dañuy dikkaat ci li nga xam ne tey moo sonal nit ñëpp bëgg koo am maanaam mbëy yi animateurs yi maanaam tailleur yi lépp lu nit di liggéey rek bëgg nga ko am ndax dafa nekk li nga xam ne day jàllale doomu aadama ci wàllam liggéeyam wala wàllam ci la nga xam ne tey moom lay yëngu nit ñëpp bëgg ko nag fu nekk nit di am ñoo xam dañuy génn fii ba réew ma ci bitim réew yëpp dem di ko wër yi mu li nga xam ne tam moo di bayre ndax bayre dañ ciy yëngu. waaw dama ciy yëngu bu baax a baax. ndax bayre nit ñaa ngi koy wax waaye xamuñ bayre. dëgg la. man sama bayre une semaine laa lay may. nga gis ci lu leer naññ. waaw une semaine. tabarka laa lay may. nga gis ci lu leer naññ. ndax xam-xam li ma lay wax xam-xam boo ko gëstu doo ko xam. wallaay dëgg la. waaw. xam-xam kenn du ko weer. ki am xam-xam. sonn na ci coono boo xam ne nii. doo ko weer. dëgg la ndax métier kenn du ko jàng benn fan ñaari fan. wallaay dëgg la. waaw kon ci loo sonn rek. du doon lu ñuy weer. te sekk rek ku ko weer rek. mu nëbbu la. dem waat dëgg la waaw mu nëbbu la. dëgg la waaw moo tax loolu une semaine laa lay jox ay cangat. bayre nga gis ci lu leer naññi. tabarkal waaw incha allah. kon bayre de xanaa moom nit wëri su kon temb li nga xam ne moo di kaaraange ndegam moom bayre foo ko kii ñëpp lay tudd moo xanaa am nga kaaraange boo xam ne ñoom ñaar ngay boole de wala ku la defal ma bayre kese rek nga defal ko. dëgg la non bayre yi sax. bayre ku koy defal nit. te defaloo ko kaaraange. da nga koo lor. dëgg la waaw ndax ay bëti nit. juróom-ñaari bët. buñ nekkee ci yow rek. bàyyi ci dara. lay dëgg la waaw te làmmiñ dafa doy waar. moo gën a bon liggéey. waaw moo tax maanaam càngat yi day ànd ak kaaraange man boo ñëwee sax ni ma defal ma bayre te waxuloo ma kaaraange sax du ma sawar ci yow. lay dëgg la waaw ndax daa ànd ak kaaraange kaaraange moom dafa baax ci doomu aadama. ndax day tax li lay muccal. moo tax ñun suñuy liggéey bu ñuy liggéey ak nit dañuy bëgg moom ci jëm boppam. mu gis ci boppam gis goo xam ne nii. buñ jëflantee ba pare. waa ku ko gisaat dana xam ni kii am na ku muy jëflanteel. tabarkalla kon xam naa rek comme niñ ko waxee woon léegi rek noonu laa koy dikkawaat yéen a ngi ki nga xam moo di Serigne Mbacke Gueye borom mos xam
tabarkàlla nee naa la nag dafa nekk nit ñi Sëñ Fallu di fa faj bu muy gàccee dafa nekk si nit ñi Sëñ Fallu di dimbali jàmm yàlla yi ñu bëri bëri yàgg ma ko wax ki nekk nit ñi Sëñ Fallu ma leen nag da ngay ñëw nga weer nga daal di partagé ko doomu aadama yi ndax am na ku nekk këram toog di seetaan am jàngoro joo xam ne sonal na ko mais xamul fan la mën a jaar pour mu faju am na koo xam ne tamit mi ngi toog di wéyale jàngoro joo xam ne tabarkàlla xamul fan la mën a jaar pour mu faju ndax tey rek bu toogee ba seetaan télé bi dina xam ne kat tey fii la war a mën a jaar muy sëñ Mbacke Gueye borom mos xam nee naa la ko mosul nag tabarkàlla doo xam képp koo xam ne nag bëgg ngaa déggante ak ma li mu leen waxoon léegi bu fekkee ne da ngaa di nag paa bi tabarkàlla te boobu neexul jëlal téléphone nga bindal ko numéro bi mu 77 te numéro boobu nag mooy li nga xam moo di WhatsApp 77 587 da nga def 5 ak 8 ak 7 boo paree nga def 3 ak 4 muy 34 boo paree nga def 5 ak 9 muy 59 boobu mooy numéro WhatsApp boo jokkoo ki nga xam ne tey moom moo di Serigne Mbacke Gueye borom mos xam tabarkàlla fu nekk ci réew mi dina la ko wax da ko fa fekk te boo demee insha allahu taala sa aajo daal di faju bu fekkee tamit numéro bi nga xam moo di numéro firi bi mën ngaa jël 76 moom tamit 022 da nga def 0 ñaari 2 soo paree nga def 24 2 nga def akub 4 soo paree nga ci def 32 muy 3 akub 2 tabarkàlla mu daal la wax fi mu nekk ngeen jokkoo daal di gisante sa aajo daal di faju ci baaxu yàlla yonente bi kon xam naa Sëñ Mbacke dañuy dikkaat ci li nga xam ne tey it moom dafa sonal doomu aadama yi rawatina bëri na jigéen ñoo xam daf leen di sonal bëri na góor ñoo xam daf leen di sonal bëri na ñoo xam ay mag lañ sax moom daf leen di sonal ndax da ngay dégg ñu bëri bëri ñu naan boo ko amee da ngay jékki-jékki di énervé wu am ñoo xam dañ koy yor jékki-jékki di mere te doo leen def dara am ñoo xam ne maanaam bis boo leen goro sax buñ ko yoree mën naa yàq seen goro am na ñoo xam ne dañuy dem ba buñ tëddee sax maanaam daf leen di feeñu seen biir néegu seen biir kawlal ñu koy wax rab ndax Sëñ Mbacke Gueye da ngay yëngu ci wàllam rab waaw damay yëngu nag ci wàllu rab ndax rab dafa doy waar rab dafa doy waar li muy yàqal doomu aadama looloo ci gën a ndaw dana yàq wërsëgu doomu aadama ba moom dootul tekki dara ci dem ba gars yi jàpp ni dañ koo liggéey ak dañ koo kii fekk rab képp moo ko jàpp waaw rab nag ki ko mën a faj mooy ki mën a ràññale dëgg la waaw ràññale rab da nga koy xool ba xam kii lan moo ko jàpp liggéey ko jàpp wala raba ko jàpp wala cata ko jàpp dëgg la maanaam loolu boo ko mënul xam mënoo faj ki nga xam ne nii moom la rab jàpp waaw rab nag dama koy faj ba mu wér tàggoog yow waaw dama koy faj ba mu wér tàggoog yow boo ñëwee insha allahu rabbi buñ jëflantee ba pare yow lu tëju woon ci yow dana ubbeeku ci insha allah ci kàttu yàlla rab googu dañ ci taxaw ndax bëri na si ñoo xam ne dañuy jékki-jékki rab solu leen wala am ñoo xam ne rab day nekk ci ñoom ba di faral di daanoog yoon wala yow rab yi nga xam ne tey dalay tee ngay mer yooyu ngay fa wala rab yi daane nit tamit ku ñëw di nga ko ci jëmbale rab nag daa bëri façon am na ñoo xam ne nii rabu cosaan a leen di jàpp am ñoo xam ne nii rab jinne moo leen di dugg dëgg la rabu cosaan neexuta dindi ci nit dëgg la waaye mën nga koo tàggat ba dootul yàqal nit ki jinne la bu duggee ci yow mën nañoo fexe ba mu daj waaye rab dafa doon loo xam ne nii il faut nga ràññale kii rabu cosaan ko jàpp wala kii jinnee ko jàpp tabarkalla waaw waaw lu ci mën a xew bu ñu ko xoolee ba xam ni kii lan moo ko jàpp dañ koy dindi moom insha allah ci kàttanu yàlla incha allah ci kàttanu yàlla kon xam naa rab moom tabarkalla nekk na loo xam ne mi ngi sonal doomu aadama yi képp koo xam ne tamit rab sonal na la li ma ni ko waxoon rek jokkale ki nga xam ne di Serigne Mbacke Gueye borom mos xam nee naa la nag ku toog sa kër te mosoo doo xam waaye buy jëflante ki nga xam ne di Serigne Mbacke Gueye borom mos xam tabarkalla sa xol dina sedd baax a baax a baax yéen ñi nga xam ne soxna yi te rab tëj leen yéen ñi nga xam ne tey rab nag mën naa nekk ci nit doo xam ne rab nga ci yow am ñu bëri bëri ñoo xam ne sax boo leen da nga ami rab da leen a jaaxal waaye da nga fexee déggante ki nga xam ne Serigne Mbacke Gueye rek incha allah taala boo ko woowee téléphone wala nga déggante moom ne ko man nangam damaa dara rek boo dikkee dina la seeta bu dee rab la dina la ci dimbale ci kàttanu yàlla ak mbaaxam numéro bi nag tabarkalla mooy numéro bii nga xam ne moo nekk suñu chef écran képp koo xam ne tey woote nga ci Serigne Mbacke Gueye rek mos xam insha allahu taala dina la dimbale ci bépp tawat boo xam ne yaa ngi koy jàmb rek suñu borom dina doog mu daal di saafaraw Serigne Mbacke ñu dikkaat ci li nga xam ne ndeysaan dafa nekk dafa bëri ci kër yi rawatina jamono ji nga xam ne tey tout tànk yu bëri dañ koy jàmbat rawatina ñi nga xam ne tey boo duggee ci néegu sëy daanaka sax da nga naan ñu bëri ba dañ koy teel a jàmbat ñu bëri ne lekk léegi la ñii naan xanaa rab la koy def ñii naan ñi fooy seen xawra yi la lu bëri ñu koy wax mi li nga xam ne tamit moo di néew kàttan néew kàttan nag ak tële ndax ñoom ñaar benn lañ wala bokkuñ ndax néew kàttan dañ ciy yëngu waaw néew kàttan ak tële du ñu benn néew kàttan sax mën naa dal ko sonn waaw néew kàttan mën naa dal ko sonn tële nag bu la dalee dootoo mën dara waaw te loolu yëpp maanaam dama koy dindi ba mu set ci nit néew kàttan ak tële comme yàlla ak yàlli waaw comme daal moom sëñ bi sa kër dootul neex waaw boo ñëwee ci man insha allahu rabbi dinaa ko dindi ba mu set wicc léegi tële tamit dafa am ñoo xam ne dafa am tële yoo xam ne dañ koy judduwaale am ñoo xam ne daf leen di dab ndax bi judduwaale mën nga koo faj waaw bi judduwaale mënuñu koo faj
loolu mënuma koo faj waaye bu dee kum dab moom waaw bu dee kum judduwaalewul moom boo ñëwee ma faj la insha allahu rabbi. léegi néew kattan boobu ndax mën ngaa joxaale ñi nga xam ne ñuy seetaan tamit muy suñu tànk yi nga xam ne ay xale lan loo xam ne tey moo waral ñuy faral di néew kattan pour ñu mën koo bàyyi loo xam ne baaxul daal ci ngay def sa xawra. waaw léegi nag néew kattan foo caaxaanee sa bopp da koy joxe hémorroïde sax day joxe néew kattan. waaw hémorroïde da koy joxe son nit da koy joxe stress bu bari daf koy joxe te nit ñi léegi daanaka ñëpp da majorité bi dépasse tax na kenn nelawatul ñëpp ku tëdd rek da ngay xalaat te loolu lépp insha allahu rabbi bu ñëwee danaa ko faj ci kàttanu yàlla ci diggante bu néew insha allah xam naa dina ko faj ci diggante bu néew loolu nag lu mat a bàyyi xel la baax a baax ndax kër yëngu na jamono ji tabaarkàlla kër yëpp a yëngu ko ci wax ne ñu bëri bëri ñu ngi koy wuyaale te xam naa ne rus nañoo sax toog ak diw naa ko ma ne damaa xaw a néew kattan ndax dafa nekk benn feebar boo xam ne feebaru secret la privé lay doon kon xam naa képp ko xam dal na la tamit jëlee sa téléphone nga woo sëñ Mbacke Gueye incha allah boo nee moom dina la dal yéen ñaar kes ak yàlla nga ko wax sa feebar moo la ci dimbale xam naa ne incha allah duñ jëflante ba pare moom boo xëyee suba moom tabaarkàlla dékki bëri lañ la taajal moom te kër ga da daal di li xool daal di seet am na demee sax boo paree yow tabaarkàlla lañ la daal di joxe li nga xam moo di dépassé dootoo joxe dépasse ndax nekk li nga xam ne tey lu sonal doomu aadama yi la muy néew kattan ni sëñ Mbacke Gueye neen daf ciy taxaw ci kattanu yàlla kon nag nee na képp koo xam sonal na la nga fas yéene déggante ki nga xamante moo di Serigne Mbacke Gueye mos xam nee naa tabarkàlla dàkkante bi rek daa tax ñëpp mosi ko ndax ku ko mosu rek di incha allah tax am na ci ñoo xam ne nii dañ leen koy def am na ñoo xam ne dañ leen di takk xala waaw am ñoo xam ne dañ leen takk xala am ñoo xam ne seeni raba leen koy def waaw seeni raba leen koy def buñ tëddee di gént di sëy ak keneen maanaam mën na leen dikkee sax seen rakk wala seen xarit bu jigéen wala nangam yi demee noonu waaw yëpp bu ñëwee bu dee rab ak lu mën a doon insha allahu rabbi am nañ ci ay kii saafara yoo xam ne nii buñ ko defee ci kàttanu yàlla yow boo demee gaynde ngay doon incha allah incha allah kon xam naa kon gaynde kër gi rek tabaarkàlla moo nekk noonu nee naa nag sëñ Mbacke Gueye borom mos xam lañ dalal tey suñu plateau yéen ñi nga xam ne tabaarkàlla yaa toog bul tayal jël sa téléphone nga bind numéro bi nag mooy numéro bi yor xam moo yor WhatsApp muy 77 587 34 59 587 34 59 mooy numéro WhatsApp bi boo déggante ki xam moo di Serigne Mbacke Gueye mos xam tabaarkàlla foo ma di nekk ci réew mi rek ak bitim réew boo déggante dina la jàppale ci yàlla xam-xam bi nga xam ne yàgg na ko gëstu ji lu nekk mu daj ko coono bu nekk mu daj ko ngir dimbale doomu aadama yi tey nag suñu borom jàppale na mu am ko fas yéene koo dimbale doomu aadama yi dañuy ñëw ci li nga xam ne tey ñu bëri bëri daf leen ni sonal muy ñu bëri dañ naan daal damaa xëy ndax ko tamit mën nga cee mën nga koo faj insha allah boo ñëwee ci kàttanu yàlla ma xool lan moo la ma dindi ko ci gratuitement insha allahu rabbi dama koy dindi moom fasaasa moom lan moo koy faral di def waaw léeg-léeg mooy yàlla da koy def mooy yàlla da koy def umul sax rab da koy def njaaloo da koy def dafa doon loo xam ne nii tey nit kim dal nit kim dal du lu nekk ko mën a dindi dëgg la waaw ndax am na ci ñoo xam ne nii maanaam seen bidiw dafa ñuul am na ci ñoo xam ne seen bidiw bu leer la bidiw bu leer ak bu ñuul nag ku ci nekk ak fànn bañ lay lijjantee say mbir dëgg la waaw fànn bu ñuy lijjantee say mbir ndax am na ci ñoo xam ni alxuraan mooy dindi seen kumute am na ci ñoo xam ne nii xam-xam bu ñuul mooy dindi seen kumute il faut nag nga mën a ràññale kii lan moo koy faj kii lan moo koy faj du ñëpp benn garab moo leen mën a faj ku ci ñëw insha allahu rabbi man lijjanti la ci kii ay fan yu néew wala ci bis ba ngay dem lépp dañ ci kàtt insha allah kon xam naa ne kon tabaarkàlla tamit ma nga noonu yi xam ne sëñ Mbacke Gueye ñu bëri tamit nee nañ tabaarkàlla ndax da ngay yëngu ci wàllam jaaro ndax gis na ne jamono ji moom ñu bëri seen i sekk dañ ko def ci nga xam moo di jaaro da ngay defar jaaro wala doo defar jaaro damay defar jaaro yu efficace sax yu doy waar waaw damay defar man nag damaa bokkut ak jaaro yi gars yi di defar di ko joxe man sama jaaro daa metti waaw sama jaaro daa metti ndax ca ka ma ko jëlee maa ngi ko jëlee ca Saalum sori na lool waaw ma def ay famille yu bare ngir gëstu loolu ma dem mu téye ma fa waaw jaaro ba rek doon na jaaro boo xam ne ku ko takk insha allahu rabbi yow sa jëm bopp yaay ñëw ni ma sëñ bi sa jaaro bii man doy na waar waaw ndax jaaro bi du jaaro bu gone man sax li ma koy defal gone bariwul gone léeg-léeg nit a ma ci topp rek ba ma defal ko waaye ku am sama jaaro da nga xam ne jaaro wuute na insha allahu rabbi tabarkàlla kon ku am sa jaaro ñu xam ne jaaro wuute nee naa la nag li muy faj lépp bëri na xëy na sax du xajandi ci émission yi waaye tabarkàlla képp koo xam ne tey bëgg ngaa jokkoo ki nga xam ne di Serigne Mbacke Gueye borom mos xam mën ngaa war ci numéro bi naa la 77 la 587 34 59 lépp loo am rek te bëgg mu la dimbali ci kattanu yàlla insha allah taala boo jokkoo ki xam ne di Serigne Mbacke Gueye borom mos xam dina la ko dimbale Serigne Mbacke Gueye kërité bi dafa jaxasoo ci wàllam ay ñaar way dencati yoo
xam yenn saa day jékki-jékki di am ay problème te duñ xam lan moo leen ko def ndax mën nga leen defal loo xam suñu boobu da leen di jubóole ak li nga xam moo di noot soxna ba du génn kër ga ci digganteem ak borom këram. waaw loolu moom loolu sax loolu lu yomb la waaw te soxna yi di bëri ay affaire di xuloo ko weranteeka def yi ay yëf insha allahu rabbi boo ñëwee ci man ma téye ko ba histoire ba moom yow leneen ngay wax lu dul histoire ba moom day jeex fa saasa waaw ndax yooyu dafa doon loo xam ne nii léegi dafa xew ba ñu bëri dañuy ñëw sax naan ma sëñ bi loo ci def waaw loo ci def man moom loolu boo ñëwee ci kàttanu yàlla danaa ko saafara ba yow dootoo am problème boobu incha allah ci kàttanu yàlla kon tabaarkàlla xam naa ne daal sëñ Mbacke Gueye mos xam moom nee naa la tabaarkàlla li mu mën a faj lépp sa xëyu sax ci émission bi waaye daanaka nee naa leen képp koo xam ne bëgg ngaa déggante moom rek ci kàttanu yàlla ak mbaaxam boo déggantee ki nga xam moo di Serigne Mbacke Gueye borom mos xam tabaarkàlla boo mosee rek di nga xam mi ngi nekk fi nga xam moo di ndënd sëñ Fallu bu dee Touba la bu fekkee ne Dakar nag nee naa tabaarkàlla da nga koy woo boo ko woowee rek fa man di nekk ci Dakar tam incha allahu taala di nga jégg ki nga xamante moo di Serigne Mbacke Gueye borom mos xam nee naa la numéro téléphone bi mooy numéro bii nga xam ne moo nekk suñu écran ma joxal leen ko yi nga xam ne tabaarkàlla bëgg ngeen ko di muy 77 587 34 59 77 587 34 59 tabaarkàlla boo jokkoo ak yi xam moo di Serigne Mbacke Gueye mos xam rek tabaarkàlla dina la dimbali li nga xamante moom moo di sëkk yi xam naa tamit bu bëree bëri tamit ñu ngi joot li nga xamante moo di ubbi place bu pare tamit ndeysaan bayre ba am fa ñu bëree bëri ndax da ngay def bayre place bayre boo xam ne tabaarkàlla ci place la nekk waaw damay def bayre place bu doy waar boo xam ne nii dama bu ma la ko defalee ci kàttanu yàlla place ba ci jëwi dana dox ba jaaxal ñëpp waaw insha allahu rabbi dana ma ciy def ay bayre yu doy waar waaw dama ciy def bayre yu am solo tabaarkalla waaw ak mooy man bayre yu ma ciy def sax daanaka li tax mu jug dëgg-dëgg mooy entreprise bu fayit dëgg la waaw entreprise bu fayit boo xam ni dem na ba kenn xamatu ko insha allahu rabbi bu ma la defalee li ma lay defal ba pare su ma ko suulee ci digg place ba dana naat ba waaw dana naat ba tabaarkalla macha allah kon xam naa ne kon leeraa leen nag Serigne Mbacke Gueye borom mos xam moom lañ kii na ndax waxoon naa ko léegi rek te noonu laa koy waxaat muy lépp du xaj ci émission bi waaye xam naa ne Serigne Mbacke Gueye de képp ko xam ba ngaa déggante moom rek nga woo ko ci numéro fu man di nekk ci kàttanu yàlla dina la wax fi nga xam ne fa la nekk kon xam naa Serigne Mbacke Gueye lan ngay tàggatoo di ko tàggatoo ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan waaw xanaa di leen wax ni daal ubbeeku naa pour ñëpp incha allah maanaam yor naa xam-xam boo xam ne nii dama cee gëstu def ci ay at def ci xaalis bu bari ndeysaan damaa toogoon nag pour nekk ci sama bopp ku ñëw ma faj sa aajo waaye doon na loo xam ne nii nit ñi ñu ngi naan ma génnal man du may tàmbali sax dama doon koo xam ne nii maanaam ku ñëw dama lay defal gratuit waaye nit ñi daanaka nit boo mbir yi boo ko yombalee boo ëpp duñ ko xam dëgg la waaw duñ ko xam moo tax nag soppe yeeg xarit yeeg ñi nga xam ne ni maa ngi jëflante ak ñoom di ma ñaan chaque jour naan ma buñ sañoon de nga génn pour dimbali jaam yi moo tax nag ma ne comme xam-xam bi dama ko jàng ngir dimbali jaam yi bu ma ko denceet mën naa cee am ay daan moo taxit ma ne nag ndigal ma ñëw dimbali nit ñi tey ku ñëw insha allahu rabbi dana faj sa aajo insha allah ak ci anam ba nga ko bëggee ci kàttanu yàlla waaw muy jëkkër ku bëgg jëkkër ku am problème mu ndigg luy metti kaaraange insha allahu rabbi képp koo xam ne nii am nga problème boo xam ne nii jaaxal na la boo ñëwee buñ ci waxtaanee ci kàttanu yàlla sa aajo faju incha allah ci kàttanu yàlla sa aajo faju kon xam naa rek ndax sëñ Mbacke Gueye mos xam ne naa leen tey moom ngeen jàkkaarloo seen émission bi nga xam ne tabaarkàlla moom di xamle tey ñu fas yéene xam ne nga xam ne sëñ Mbacke Gueye yor xam-xam boo xam ne tabaarkàlla adduna bépp daal tabaarkàlla dañ koy laajte ñu bëree bëri mu nekk ndine nag làqatu ba di faj aajo yi ma ne ko nag tey da ngay génn Sénégal xam na ndax am ñoo xam ne ñi ngi seen biir néegu kër ñi ngi seen biir kër te mënuñoo génn mënuñoo kenn seen jàngoro waaye nag incha allah boo jëlee numéro bi nga jox ko kii xam ne di Serigne Mbacke Gueye tabaarkàlla mos xam boo ko mosal di nga xam ndax am na sax ay témoignages yoo xam ne tabaarkàlla rek ñu ngi ma ko doon wax naan ma kooku ngay amal émission bi de tabaarkàlla am na fu ñu jaar waaye sant nañ ci yàlla baax a baax xëy na lépp sax mën a dugg ci biir émission waaye beneen yoon ci kàttanu yàlla danañ leen indi ay témoins yoo xam ne moom ñuy jëflante na ak ñoom ba ñu gis ay résultats yi leer nañ kon nag bépp nit koo xam ne tabaarkàlla yaa ngi dund ci kaw su teem lu la jaaxal ci feebar yëpp ñu la wax rek wala même feebar bu la jaaxal rek yow mën nga kaaw bu dee lu muy faj la moom dinañ la da koy faj bu dee loo xam ne tey du ko faj incha allah taala du ko faj ndax man nee naa rek képp koo xam ne te mënoo dara wala képp koo xam ne te dañu lam-lame sa xam-xam sax du ma ñemee jàkkaarloo émission ndax baadaam laa jàkkaarloo émission rek dafa nekk loo xam ne maanaam dafa xaw a doy wax daal kon incha allah ndax nee naa leen képp ko gis ma toog moom rek ñeme naa ko tamit ku ma ñeme rek war ngeen ko ñeme yéen askan yi numéro bi nag mi ngi noonu muy 77 587 34 59
ba may WhatsApp bi nag incha allah bu fekkee tamit beneen numéro bi muy 76 moom tamit 022 24 32 boo ko jotee ko nag incha allah mën nga ko baal li nga xamante moo di message Serigne Mbacke Gueye dina la jël tontu la wax la fa mu nekk incha allah ngeen jëflaan Sadio daal di faju kon xam naa dañ leen daal jox dig daje rek ba beneen yoon ak beneen daal incha allah taala ñoo jox dig daje jërë ngeen jëf yéen ñi xam yéen topp jaay ngeen jëf